sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dellu di baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yal na nu yàlla boole jëkkal tom bi ñuy fàttalante balu ñu cee agsi dafa am mbas mu wàcc ci àdduna bi siiw na lool ci fan yi ñu nekk ñu koy wax corona virus muy def ay jeexit di mbas moo xam ne mii li ci jullit am ci gànnaay bi muy jëflanteeg moom mooy ñaan yàlla na ko fi yàlla yamale ñi nga xam ne dal na leen it te du wopp ji leen fi war a jële yàlla nañ wér fu mu àgg gutoo nit yàlla bu mu fa àgg tom bi ñu fàttalante day tënku ci leeralal lenn ci lu bari ci ñi nga xam ne pas-pasu gëm-gëm mi ngi ci ñoom ñu xam ne ponk yi ñuy gëme yàlla yi ñuy gëm ñu ne kii gëm na yàlla daf cay bokk gëm ne yàlla amoon na ay ndaw yu mësoon a yónni ci kaw suuf ñuy ay nit ni nun di wax di dem ak a dikk di ay doomu aadama gëm leen ñañ ca xam ak ñañ ca xamul ñépp ci pas-pasub jullit la bokk waaye suñ demee tuuti lu nekk di xew ba ñuy joxañ nit naan ab yonent la léegi xam naa ne bu ñu sukkandikoo ci lii benn waykat waxoon ne kuy jaay xam-xam bu waxee silaam ba noppi sila bu ñépp ne tekk bu ñu ne la tontu ko nee ko xam naa ne dangaa am loo xam rek la ci des bàyyil keneen mu xam ko wa qul liman yaddaci ilman wa maarifatan arafta shay'an wa gaabat anka ashyaau lii Alaji Fallilu Mbakke tontu woon genn góor gu dëkkoon fii fuu rek siiw lool doonoon kaang fóore mokkal loo ñu bari alxuraan daa masoon a am aw tàngoor wu ko dikkal mu ñëw ci Sëñ Fallu ne ko am na nu say moroom def noonu boo ko defoon yaay gën ñépp mu ne ko nu samay moroom def mu ne ko jébbalu ci man mu ne ko weddiwuma la de waaye dangaa fekk nag ma jébbalu ba noppi kon jullit dafa war a dëgër ci pas-pasam ba bu mu def rek lu jóg rek yóbbaale ko bokk yi yàlla moo wax ci alxuraan ne xeet wu nekk daan na yónni ci ñoom ndaw loo xam ne ab yonent la tudd ñu di ko def ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw mu ne ko yow moom yónniwuma la ci aw xeet kese-kese muy der bi wala làmmiñ wi waaye li fekk addunaa ngi am sa bataaxal bi fexeel ba mu àgg fépp daj ñépp ku ci jot nangu ci saw xeet la bokk kon nag laaj bi mooy kan mooy ab yonent ak ku ko doonut la ëpp ci ay yonent yàllaa leen xam waaye bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci la leeral joxe benn ay tur yoo xam ne yi yàlla leen tudd ci alxuraan yi yonent bi tudd leen koo ci xam ne déggoo aw turam ci alxuraan ab jullit moom sañu ko caa boole du ko ci sañ a boole day jàpp ci la alxuraan wax mooy atti jullit ñi ci làmmiñ wi nga xam ne ci la alxuraan moomu doon wàcc nag dafa def ab yonent ñaari xaaj ñun nag wenn tur woowu lañ ci xamoon ñaari xaaj yi mu ko def mooy koo xam ne bala ñu koy def ñaari xaaj yi ñu xam ne ab yonent mooy kan mooy ki nga xam ne
bu ko yàlla di waxloo day yónni malaaka mu sako li mu war a wax ak nit ñi loolu la ciy firnde mooy ku dem ci alxuraan da nga ci fekk yasalunaka yu bari ci alxuraan am na ñuy ñëw ci fan yi wala ci kanam tuuti di la laaj yow aleyka salaatu wasalaam waaye suñu la laajee tontul nangam nga xam ne la ñuy laaj ci tontu laa ngi taxaw di leen nekk suy àggal muy dal yasalunaka an il ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi walxaj yasalunaka an ilchahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabirun wa saddun an sabilillah yasalunaka an ilxamri walmaysiri qul فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ba yasalunaka yi bari lool ci alquran waaye lu ci nekk day ànd ak malaaka la yàlla yebal ne ko ñooñee di ñëw buñ ñëwee buñ la laajee nangam neel nangam benn muy àtte bu mu leen di digal wala bu mu leen di tere wala lu mu leen di leeral lu ñu bëggoon a xam ab àtteem moo tax kon day bokk ci yi ñuy gëmee ne kii ab yonent la malaaka di ko ñëwal malaaka waxuma leneen nag waxuma keneen it bu ko defee ñaari xaaj yi mu am mooy am na ku ñuy wooye ab nabiyu ak nabiyu ñoom ñaar li leen wuutale lu tuuti la ni ñu leen di waxee la wuute waaye benn bi mooy ki nga xam ne yàlla daa yebal ci moom malaaka xamal ko waaye ci moom lay yam ak koo xam ne ki ci des daf koo jox ndigal mu wax lim xam su boobaa nag kooku la ñuy tuddee rasul mu amaat tuuti lu leen wuutale rasulullah foo ko déggee bu ko yàlla di yónni ñooñu sax bëreewuñ noona waaye su leen yàlla di yónni day fekk nit ña dem ba mbir ma dem dayo liñ daan léebu naan wal ma jot na gasiga léegi maanaam sàq yañ defoon taw naa taw a taw ba tóoj gañ ko tóojoon ndox maa nga koy bëgg a laal jóg leen jóg jot na balaa suñu dund baa yàqu foofu la jamono daan ak yàlla yónni ab yónent boo xam ne day indaale ab téere di atte nit ñi atte bu leer ku nangu mucc ku nangu wut musiba mën na ko dal amoon na jamono yónent bi Seydina Nuuhin alayhi salaam ba mu naan yàlla gaa yaa ngi nii di ma reetaan guddeeg bëccëg lu ma wax ñu xëpp ci suuf ba noppi teewul taxu leen a bàyyi lañ doon def yàlla da ko digal mu yett gaal rek xissa tawila bu ne ci alquran waaye ba bis ba ñëwee suñu boroom ñëw ak kàttanam daf na yéeg leen ñii mu neexal leen ñu soog a yéeg ñii mu wan leen gannaaw ñu soog a yéeg ñii mu wax rek ñu dégg ñetti xeet nit ñooñu moo am na ñoo xam ne bala nga leen sant bu ñu xamee li nga bëgg rek ñu def ko am na ñoo xam ne da nga leen koy wax ñu soog ko def ba leen waxu duñu def dara am na ñoo xam ne da nga cay sonn ñu soog a nangu kero kéemaan feeñ na wala kawtéef ndax nit tàggoo na ak doomam jum jur ci biiram te pas-pasa leen wutale wa naada nuuhun ibnahu wa kaana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'a al-kafirin doom te ngay yéeg mu ne ko déedéet wóoluwuma sa gaal gi di wax la gaa yee wax rek moo tax di wax li gaa yi wax wóorul kenn ku nekk lu muy wax ne ko leer doomam jooju ne ko sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma wax nag moom ba tey mu të mu ne maa ngi dem ci doj wële fee moom xam naa du mos a taw bi du mos a taw ba àgg fa ndax kawe bàyyam ne ko laa asima al yawma min amrillah illa man rahim tey de ko yéegu ci gaal gi du mucc néew ko doo mucc de ndax yërëm ko waaye dana ku yéegu ci gaal gi du mucc kooka du mucc bëgg ko yey fa mu koy wax rek wa xaala baynahuma al mawju fa kaana min al mugraqin
fa mu koy waxee rek la wenn duus jóg rek dox seen diggante gisanteetuñ mu lab ba mu ko séenee muy bëgg a lab dane ko rabbi inna bani min ahli kee di bëgg a lab de sama doomam mu ne ko déedéet innahu laysa min ahli bokku leen pas-pas bokku leen fi ngeen jëm kon kooku mooy rasul koo xam ne aw nit dañ fee nekk ne ca la leen neex waxkat yi wax ñu të mu yónni koo xam ne ay lay yu leer la ko jox def ci moom lu kenn mënut loolu nag ñëpp xam nañ ne jamono yi léegi ji àggagut foofu nag ba ab yonent di ñëwaat ak guñ fa moom waaye jamono Seydina Ibrahima it alayhi salaam moom doonte aw nit ñu toll nañu alkoo woon ci jamono Seydina Noohin xewu ca it téewul ba wal ma jotee gasi ga jóg na taxaw tàmbalee ko ci baayam jaar nañ ci jaaraat ci baay nooy yette dara di ko jaamu bu ko masaan jox mu koy jaay sax danaan kuy jënd loo xam ne amul njariñ kooku ku ne xam ne bëggut a jaral bàyyee ko tënk rek kuy jënd loo xam ne amul benn njariñ yàlla de lañ koy wax waaye mënul la dara mënul laa jariñ mënul laa lool am na noonu suñu borom bu ci alko buur boo xam ne bii da doon buur di bum mi takk ko bëgg ko sànni ci sawara yàlla musal ko fu yàlla jaar ak moom rab wu tuuti ba mu yabaloon sax am na ñoo xam ne faale wuñ ko fi mu ne nii dañ koy nelawaale muy yoo ku gëmmentu dëgg dëgg faale wut yoo waaye aw yoo moo way ba dugg ci nopp bi fekkte du yoowu kese ndaw lu koy wan kat na suñu borom la na ci nopp bi sonal ko lool munta wax munta lekk munta naan munta ta noos mu woote nee nañ ko wutal bopp boo xam ne wurus lay doon boo xam ne yow du ca am wàll gaa yi liggéey ko ba mel na bëgg niroog moom loolu nga xam ne bu ñu ko tegee teg ko doo ko xàmmee mu ne daggaleen bii def ci boobu xamu ne benn rek la ciy mën a am ndax doonu ci dara fa ida sawaytuhu xalaqa fa sawwa sabbih isma rabbika alladi xalaqa fa sawwa lu ci ne nam mel moo ko na bëgge moom mu ne neexatu ko waaye jamonoy Seydina Muusa it amoon na jamonoy Seydina Isa ba ci jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk am na fu mu jaar te la ko andi woon jamono na toll woon moo tax ci tënk koo xam ne yàlla daf koy wax ay sekkare di ko atteloo te néewul yàlla nee na lu may day atte nii te ku ko def gis njariñam kooku la ñuy tudde am nabi bu fekkee nag day taxaw ci pénc ma na yonent bi defoon la ko yàlla waxoon fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka al mustahzi'in su boobaa kooku moo tudd rasul ñu ne rasul boo gis am doon naa leen ab nabi waaye nabi nag mën naa doon nabi rek ba tey des ca ñu ne it an nabi kese du sos lu yees waaye day wéyal liggéeyub rasul ba mu fa ba ko jiitu woon jamono ca njàngale moom lay wéy di jàngale waaye rasul nag lu bees peq lay indi loo xam ne dañu naan musisu koo dégg te fekk loolu mooy dëgg suñu demee ci alxuraan danañ ci fekk ab lim am na ñu ne mat na 25 yoo xam ne yàlla tudd na seeni tur ci alxuraan mu ne fàng tur yooyu mu tudd ci alxuraan nag képp koo ci xam ne aw turam nekku ca buñ ko wooyee ab nabi buñ ko wooyee rasul nañ seet tur wuñ koy wooyee mën naa am nag ñu tuddee ko tur woowa waaye na fekk muy tur woo xam ne kenn mësu ko tudd ku ña ko tuddoon boobee ci alxuraan ñu natt ko ba xam koy wax ak moom malaaka la wala déet am na ci ñooñ it yàlla wax nañu lu bari ci seen mbir ak ñoo xam ne waxuñu ca dara waaye ñépp la ñuy maas a gëm ku dem ci suratul an'am da nga ca fekk wa tilka xujjatuna aataynaaha ibrahima ala qawmihi narfau darajati man nasha
ba agsi ci inna rabbaka xakimun alim wa wahabna lahu isxaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qabl ba agsi ci siraat al mustaqim ayaat yu takku la ëpp na benn aaya daal tur yooya am na ci yoo xam ne yàlla tuddal na leen feneen wax tuuti ci ñoom tudd na idris wa idrisa wal yasaa wa dal kifl wa ismaila wal yasaa wa dal kifl bu ñu demee ci suratu Maryam danañ ci fekk wadkur fi kitaabi idrisa innahu kaana siddiqan nabiyya ñenn jàng nabiyan bu ñu demee danañ ci fekk Huud am na ci suratu ash-shu'ara kadabat aadun al-mursalina id qaala lahum axuhum huudun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin ñaar ñi nag bokkuñu ci duñ ay rasul ay anbiya lañ waaye danañ ca fekk kadabat thamuudu al-mursalina id qaala lahum axuhum saalihun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin waaye danañ ca fekk kadaba ashaabu laykati al-mursalina id qaala lahum shuaybun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin loolu ñoom ñëpp mën nañoo bokk nekkandoo ci surat ash-shu'ara moo tàmbale ci taasiin miim tilka ayatul kitaabil mubiini la'allaka baaxi'un nafsaka allaa yakuunu mu'miniin waaye ku dem ci suratu daawud mag ñi daan ko wax njombaan dana ca fekk dul kifl wadkuru ismaila wal yasaa wa dul kifl wa kullun min al axyaar waaye bi mu agsee ci Seydina Muhammad ci ñim tudd seeni tur fa la tëje yonenti ga moo xam muy nabi wala ab mursal nabi wala rasul ba mu joxee Seydina Muhammad ndigal ci nangam ak nangam ñu bëgg koo won ne kii yonent bi mooy bàyyi diw moo tax du ko man ñi naan ginnaaw mooy bàyyi lu tax mu di ko man ñi naan lu tax du ko man ginnaaw yi ndigalul yàlla la te yàlla moo ne woon wa maa kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim ci la yàlla leerale nag Muhammad mi lu mu doon ci ñun ak ñiy ñëw ëllëg maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum bu leen jéem a séqanteeg moom ak bokk maay baayam maay bàjjanam maay nijaayam maay nangam ci moom du kenn ci ñooñu walakin rasulallah wa xaatam annabiyin wa kana allahu bi kulli shay'in alim loolu bu mu leen jaaxal yàlla moo xam la weesu mooy xam li ci kanam xaatam nag fala bët yam mooy gannaaw yonent bi ku mën a ñëwaat du waaja ndax yàlla moo nekkoon ci alxuraan al yawma akmaltu lakum diinakum bis ni ki tey diine moom mat na sëkk sa diine ji nga indi moo fi mujj wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina kon ak yonent mu ngi noonu ñaari xaajam yi ñu naan nabi wala rasul la wala nabii wala nabii wala rasul nit lay doon ci bokk ci ñun di dem ak dikk di wax ñuy dégg waaye li muy wax du ko waxe bakkanam du ko teg ci da ko neex képp wala fii loolu la laaj wa najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa bi ma jëkkoon a jàng mooy nit moom yàlla du wax ak moom lu dul daa yónnee ci moom malaaka li muy indi ci nit mooy wax yu bu dul malaaka mi koy jël si di ko rey kooku it wax yu la ndax daa am ndigal ci rey ko du dellu mukk te yóbbuwu ko wala mu làqoo ko dara wala mu yónni nit ka ñëw ne ko yàlla nee na wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min warai xijabin aw yursila rasulan fa yuuxi bi idnihi ma yasha moo tax mu ne yonent bi loolu moo tax nag aw xaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman loolu moo tax mu yónni ci yow malaaka muy ñëw naan la yàlla nee na te lii ngay wax ñi la xam ñëpp xam nañ ne mosoo ko woon a xam ndax mosoon na koo xam day fekk mu doon ko mën a jàng bind ku mën a jàng bind moom lu mu wax mën na xëy na xel mën naa jort ne moom mos na koo liir fenn
waaye su fekkee koo xam ne mënut a liir tey wax loo xam ne benn téere mënu koo dindi kooku waxewut bakkanam walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina kon ku bëgg a noppalu da nga koy nangul rek ne ci yonent bi la ak yonent di yam mu jeex tàkk ne ko yow mii kat wa innaka la tahdi ila siraatal mustaqim li nga fi nekkee du lenn lu dul teg nit ñi ci siraat mustaqim siraatillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard kon boog bu jamono doxee ba wax ubbi ko lool bari lool ab nit ñëw ne ak nit ñëw ne yàllaa ko yónni nañ ko laaj luy mission yan bi mu yanu war koo yenneku nit ñi lu mu ndax ci lislaam la nekk ba tey su fekkee lislaam la nekk ba tey moom mënut a tudd ab yonentaat ci biir lislaam mënut a tudd ab nabi su fekkee leneen lay wax nag leneen lay wax waaye du jullit moom waru faa toog sax di ko déglu muy wax moom su fekkee ci biir lislaam la nekk bu ko soobee mu ne nit ku baax la dañ koy ilham waaye yonent nag moom taw moom déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko yonent yi ñaata laaj lim booba it mënut a dolli ko waat ndax yonent bi séentuwaatuñ muy ñëwaat waxin la laaj nañ ko mu ne kamil mursaluun mu ne 300 yu teg ak fukk ak dara mooy mursaloon ñu ne ko ñu laajaat ko ci beneen barab mu ne 1,2 lañ woroom xam-xam yi nga xam ne nag ñu maandu lañ te dégg lool di gëstu yonent bi leeral na ca 300 ak fukk ak ñett ñi ne fukk ak ñeent ñi ne fukk ak juróom ci ñoo xam ne ay rasul lañ waaye tànnaat nañ ca biir ñooñe 300 ak fukk ak ñett yooyu wala ñeent wala juróom ñoo xam ne ñoom lañ tudde ulul azm mooy ñooñu ma tudd seeni tur léegi mooy Nuux Ibrahim Muusa Isa ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye lim bi ma doon lim ci alquran am na ci yoo xam ne yonent bi moo ne diw ak diw ca lañ te nekkul ci alquran te lu mu wax dëgg la am na ku mu tuddee Sifa ak Yusa ben Nun kon jullit yi war nañoo xoolaat seeni pas-pas lu ñuy gëm ak lu ñu dul gëm li ñuy gëm moom leer na nañ saa bu sikki sàkk amee ku sikki sàkk rek taxawal dellu fa nga nekkoon foofa wér am na ñoo xam ne lu ñuy bëgg a def dalal seen xel dañ koy bàyyi te saa suñ ko defee am ca ndam mooy xel ma ne déet da leen di yey moo tax suñ bi bind na ci ab téeréem ne ñi alxuraan tudd ak ñi ñu tudd ñépp te yàlla xam seen ak lim gëm leen yam ca ci pas-pasu jullit lay bokk mu door a dëgër imaanukum bir rusuli tasdiqun bihim thumma bima jaa'u bihim min rabbihim alxuraan ne am na si ñu tudd ci alxuraan wax dara ci seeni mbir ak ñoo xam ne tudd leen ci alxuraan waxul ci seeni mbir dara ku dem ci surat Gaafir wala dana ca fekk wala qad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka soo ko jàngee ba àgg ci ida jaa amrullahi qudiya bilxaqi wa xasira hunalika almubtilun wa ma kaana li rasulin an yatiya bi ayatin illa bi idnillah fa ida jaa amrullahi qudiya bilxaqi wa xasira hunalika almubtilun waaye suratu nisa tam wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl ma nga ca am na ay yonent yoo xam ne nettali nañ la ci wa alayka salaatu wa salaam dara wa rusulan lam naqsusum alayka ak ñoo xam ne yàlla waxulu ci dara te xam lépp waaye nag ne ko wa kallama Allahu Musa taklima boo déggee ñu ne yàlla Musa mas naa wax ak yàlla te boobu la jaaxal amoon na kon boog ab jullit pas-pasam na ko jàppee jaasi jim yore bu dee ab kuy jëfandikoo jaasi la ci liggéeyam te du sàcc du agrégé waaye bu dee kuy yor aw sémmiñ la it te jëfandikoo ko lu dul xaral nit matt nit ñi ñu di ko ca jox mu koy dunde
war na koy dàggi saa su nekk muy gën di ñaw te muy bañ a def lu mu dégg rek muy ji ko lu mu romb ci vidéo itam xool ko dana mujj dootu xam lu muy jàpp te moo ne li ñuy jàpp lu leer nañ la yàlla na yàlla dafa dëgg topp te musul seytaane ak i pakkam